bisimila li ñu tuumaal Ousmane Sonko day ñaaw na lool termine yéene kaa ne waaye moom Ousmane Sonko day waaw daal di nay naqaw na complot bi nga xam ne kon jàpp ne nag ca kaw la jóge laa la wax dëgg la benn complot bu ñaaw Ousmane Sonko ne complot bu salte la te ñaaw lool un complot minable oja te togal la koo xam ne tamit ku salte la une lâche cabale te kenn nag ne ko ca ginnaaw de ku dul président Macky Sall luy nji mooy njaat ci tuuma li nga xam ne kon moom la ñu lal ni Ousmane Sonko ni de Sonko ko wax du samay kaddu de Ousmane Sonko yemu ca ndaxte nee na gis nga Macky Sall mi lay waaw bu jàkkaarloo ak ay adversaire politique am day patpati laa la wax daa ragal day patpati même bu dee sax am na ay jumtukaay de ay moyens de l'état yu bëree bëri yoo xam ne kon moom la yor day Macky Sall mi lay ci patpati la dëkk laa la wax daa tiit ragal la exclusive yéene kaa ne ñeen fukki million day waaw teg nañ ko ci taabal ji le ngir borom Saalum Massas boobee mu daal di yàq deru Ousmane Sonko laa la wax Ousmane Sonko ci tribune yéene kaa ne gis nga combat bi la bañuñ ci bakkan laa la wax le combat s'annonce mortel du yomb de teeru xeex na ci boppam kon dafa jot parce que gis nga Macky Sall mi lay waaw defante la xam rapport de force la xam Macky ay mbirum lu ak yooyu déedéet xeex rek bi yoon nag tool ya mbaa taabal ja rek ça passe ou ça casse la ilaha illallah ñi tribune yéene kaa ne xoolal sa femme bi la Fama Mbaye daa mujj génn àdduna ndax oxygène ak place buñ ko entré hôpital diggante Thiès ak Ndakaaru Njaay jël Jóob ci lii nag la ñu war a wax moo gën seen complot yi waaye nag nañ jàpp ne ak luñ comploté complot bi ñu def ci pétrole bi moom du jàll déedéet parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal